rahmaani rahim kon mu ñëw ci naka la ñuy nodde ak naka la ñuy liqaame mu ne buy nodd nag day wax allahu akbar ñaari yoon yu kawe waaw allahu akbar ba muy ñaari yoon mu wax ko ci kaw bu ko defee nag mu wàcce kàddu mu wax ci suuf ni ashadu an laa ilaha illa allah moom itam ñaari yoon te bañ koo yalu daa di wax ashadu anna muhammadan rasulullah moom it noonu ñaari yoon la koy wax dellu waxaat ashadu an laa ilaha illa allah ñaari yoon yu kawe wax ashadu anna muhammadan rasulullah moom it noonu moom itam ñaari yoon daldi wax hayya ala salaa ñaari yoon yu kawe wax hayya alal falaax moom it noonu ñaari yoon bu dee suba nag bu waxee hayya alal falaax daf cay teg assalaatu xayrum minan nawm moom itam ñaari yoon yu kawe door a waxaat allahu akbar ñaari yoon wax laa ilaha illa allah benn yoon kon nii la ñuy nodde kon daal danga naan allahu akbar wàcc sa kàddu ni ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah daal di yëkkati waat sa kàddu ne ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah daal di wax hayya ala salaa ne waat hayya ala salaa daal ne hayya ala al falaax hayya ala al falaax bu dee suba nga ni assalaatu xayrun min annawm assalaatu xayrun min annawm daani allahu akbar laa ilaha illa allah loolu daal mooy nodd su ko defee sopp nañu ku dégg kuy nodd muy wax la muy wax ba ca ashhadu anna muhammadan rasulullah ju ñaareel ja bu ko defee bu yëkkatee kàddoom wax ashhadu an laa ilaha illa allah nga wax raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi sayyidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan bu waxee ashhadu anna muhammadan rasulullah mu wax marhaban bi habibi wa qurrati ayni sayyidina muhammadin ibn abdillah sallallahu taala alayhi wa sallam bu waxee hayya ala salaa mu wax marhaban bil qaa'iliina adlan marhaban bis salaati wa ahlan wa sahlan bu waxee hayya ala al falaax mu wax laa hawla wala quwwata illa billah laa hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim bu waxee as-salaatu xayrun min an-nawm mu wax sadaqta wa barirta wa ahsanta bu noddu ga daanoo mu wax lii allahumma rabba haadihi da'wati taamma as-saadiqa an-naafi'a was-salaati al-qaa'ima aati sayyidina muhammadan sallallahu ta'ala alayhi wa sallam al-wasiilata wal-fadiilata wad-darajata ar-rafii'a wa ab'ashu al-maqaama al-mahmuuda allazii wa'adta bu ko neexee mu yem foofu waaye bu ko neexee mu jàll di ne rabbana maa xalaqta haazaa baatilan subhaanaka faqina azaaban naar rabbana innaka man tudxili nnaara faqad axzaytahu wa maa lizzaalimiina min ansaar rabbana innanaa samicnaa munaadiyan yunaadii lil iimaani an aaminuu bi rabbikum fa aamannaa rabbana faghfir lanaa zunuubanaa wa kaffir cannaa sayyi'aatinaa wa tawaffanaa ma'al abraari rabbana wa aatinaa maa wa'adtanaa alaa rusulika wa laa tuxzinaa yawmal qiyaamati innaka laa tuxliful mii'aad
laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu kullu shay'in haalikun illa wajhahu allahuma anta allazi mananta alayya bi hadihi shahadati wa ma shahidtu biha illa lak wala yataqabbaluha gayruk minni allahuma faj'alha li qurbatan indaka wa xijaaban min naarika waxfir lii wa liwaalidayya wa li kulli muminin wa mumina bi rahmatika innaka ala kulli shay'in qadir loolu ku ko def dees na ko jéggal bàkkaaram yu jëkk ak yu mujj te dana tàbbi àjjana te dees ko xisaab booy tàbbi ci jàkka nga jiital sa tànkum ndeyjoor wax li bismillah allahumma iftah li abwaaba rahmatika allahumma inni abduka wa zairuka wa ala kulli mazurin haqqun wa anta xayru mazurin fa as'aluka allahumma an tunqizani min annaar wa an tudxilani aljannata bi xayri xisaabin booy génn ci jàkka ja nga jiital sa tànkum càmmooñ wax li bismillahi allahumma iftah li abwaaba fadlika allahumma subba alayya alxayra sabban wala tansi anni saaliha ma aataytani abadan wala tajal du'aa'i raddan wala tajal maishati kaddan wala tajalni li gayrika abdan waj'al li ya rabbi fil ardi jaddan nga taxaw jublu xibla bu dee yow rek nga liqaam bu dee mbooloo kenn ca mbooloo ma rek liqaam waaw du jar ñëpp liqaam su ko defee nag mu ñëw ci liqaam mu ne liqaam nag moo di lii da ngay wax ne allahu akbaru ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala alsalah hayya ala alfalah qad qaamati alsalaatu allahu akbaru la ilaha illa allah waaw allahu akbaru ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala alsalaati hayya ala alfalaahi qad qaamati alsalaatu allahu akbaru la ilaha illa allah kon nii la ñuy liqaame kay liqaam boo waxee qad qaamati alsalaatu na nga wax li aqaamaha allahu tabaraka wa taala wa adaamaha ma daamati alsamawatu wal ardu innahu ala kulli shay'in qadir bu ko defee nga wax ci sam xel ne fas na maa yéene julli faratay waxtu sàngam bii te roy ko ci yilimaan ji bu dee yilimaan moom itam dafay wax ne fas naa yéene jiite mbooloo mi waxtu sàngam bii waaye loolu lépp ci sam xel rek nga koy wax ndax xam nga yéene moom day jëfi xol moo tax jarul tudd bu dee yow rek nga tudd waxtu wa ci sam xel yem fa waaw su ko defee bii di ñëw incha allah kon ñu dal di ñëw ci li nga xamante ni moom mooy melaw julli in uridu illa al islah ma stataxtu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh